Baay Ñas nee na wa ixtilaaful ulamaa yi uute borom xam-xam yi rahmatun yërmande la de waaye nag uute la baay wax waaye uute borom xam-xam yi la wax moo doon yërmande waxut uute juhalaa yi de ñi nga xam ne dañoo réer seen uute yërmande la ñoom kay seen uute mbugal la de almamnuu lu ñu tere bàyyi ne wal mazmuu ak lu ñu ŋaññ mooy lan li nga xam ne tere nañ ko daal ci uute ci uute borom xam-xam liñ ci tere ak li nga xam ne dañ koo ŋaññ ci yaa ngi dégg mooy lan mooy at-tafarruqa mooy tàkkalikoo de waaye lal xilaaf du wut uute maanaam uute borom xam-xam mënte ñàkk waaw waaye liñ bañ mooy te tere ko te ŋaññi ko mooy uute goo xam ne dégg nga dafay jur tàkkalikoo de tàkkalikoo nag bu xasee am yaa ngi dégg bu boobaa nag bañante dafay dal di juddu de maadaama borom xam-xam yi ñu ngi xuute te tàkkali wuñ te dañoo yem ci seen xuute yi rek bu boobaa xuute googu bañuñu ko de loolooy xuute ba nga xam ne yërmande la waaye xuute bi nga xam ne dafay tàkkali borom xam-xam yi boobu la xuute du yërmande de boobu tamit mbugal la ba tey bàyyi ne fal insaanu nit yafhamu fahman dafay dégg ab dégg de waaw wa yafhamul axara fahman keneen yi tamit wa yafhamu al axaru fahman keneen tamit dégg ab dégg nit ki mën naa am dégg-dégg keneen yi tamit ñëw amaat beneen dégg-dégg koo xam ne wuute na bi nga am yow nit ki waaw fahuma yaxtalifaani nga gis ñoom ñaar nag ñoom ñu uute dégg kii borom xam-xam la dégg-dégg bii la am ci aaya bi wala dégg-dégg bii la am ci hadis bi wala dégg-dégg bii la am ci abyaadu Cheikh Tiyaani wala Cheikh Ibrahim am na ci dégg-dégg keneen di borom xam-xam amaat dégg-dégg ñu uute ci dégg-dégg loolu wa zalika lay fa yaxtalifaan ñu dal di uute nag wa zalika loolu laysa mazmuman du lu ñu ngaññe de maanaam kii am na dégg-dégg bi kii am beneen dégg-dégg uute ci dégg-dégg loolu du uute boo xam ne uute bu ñu ngaññe la waaye innamal mazmumu uute bi nga xam ne ngaññ nañ ko maanaam uute bi nga xam ne bañ nañ ko te bëgguñu ko mooy taasiruhu mooy jeexintal bi nga xam ne daf koy def fil qulubi ci xol yi nga uuteeg nit ki mu am dégg-dégg yow nga am beneen dégg-dégg ku ci nekk bëgg a jël dégg-déggam teg ko ci kaw moromu dégg-dégg keneen ba uute bi jur tàggalikoo ak bañante uute googu moom dafa xaraam de wa iza ixtalafa al fahmaani waaye bu ñaari uute amee ndaw lu jafe nag li bàyyi di junju fii nee na wa iza ixtalafa bu uutee al fahmaani ñaari dégg-dégg laa yaxkumu bu mu attewoo ahadun kenn bi anna ma alayhi naka li nga xam ne moo nekk ci moom xuwa sawaabu moom mooy njub de maanaam moom mooy dëgg maanaam wa ma alayhi al aaxaruna loolu moom moo jub wa ma alayhi al aaxar wa ma alayhi aaxaru xata'un waaw keneen nag lu mu am njumte la nee na déedéet de waaw bu ute daal amee waaw bu kenn wax ne li ma wax yaa ngi dégg moom moo jub te noonu la keneen ku wax lu uuteeg man keneen ku dégg lu uuteeg sama dégg-dégg yi kooku dafa juum loolu bàyyi daf koo tere waaye nag bakkan yi mënuñu ko de nga gis lii koo xam ne dafa am dégg-dégg keneen am dégg-dégg nga nangul keneen dégg-déggam ba raggaloo sa dégg-dégg loolu moom du ma ne amut de waaye gis ko ci jamono ji jafe na de waaye bàyyi ci boppam loolu képp koo xam ne yaa ngi koy defee ci sa bëgg-bëgg bopp waaye defee ko ci ndigal bàyyi de ak waaw ndax bàyyi dafa ne wa iza ixtalafa bu uutee wa iza ixtalafa al fahmaani bu ñaari dégg-dégg uutee laa yaxkum bu mu àtte woo ahadun kenn bi anna ma alay naka li ne ci moom huwa sawaabu moom mooy dëgg te moom mooy njub de wa ma alay al aaxar li nga xam ne keneen nekk na ci xata'un loolu mooy njumte bàyyi nee na nag in am kana bu mënee nekk al ittifaaqu dëppoo bàyyi nee na fa huwa ahsan loolu moo gën
ñoom daal buñ mënee dem ba seen dégg-dégg yi dëppoo loolu moo gën a rafet wa illa waaye bu seen dégg-dégg mënte dëppoo fala yadurru al xilaafu in lam fala yadurru du lor al xilaafu uute gi in lam yu assir bu fekkante ne uute gi defut jeexintal ci xol yi de maanaam nit ki mën ngeen uute dégg-dégg bu fekkante ne uute gi du lor maanaam du jur bañante wala tàqalikoo wala xëccu wala leneen lu mel noonu de fekk uute mu ngi am te loolu ñëwu ci rek uute dara newu ci kii lii mooy dégg-déggam kële la mooy dégg-déggam nee na waqat waqaa xew na alxilaafu al uute fi saxaaba ci saxaaba yi wal xilaafaatu xeetu uute yëpp nag kullan lépp xeetu uute yëpp iza ta'ammalta aslaha boo xalaatee cosaanam de wajatta boo seetloo cosaanam dëgg wajattahu da nga fekk ne xafifan lu woyof la de lu woyofoon la walakin yadxulu seytaanu waaye seytaane moo ciy dugg wa nafsu ak bakkan seytaane da ciy participer waaye rek bakkan yi tamit da ciy participer kon nag boo uuteeg nit fexal nga génnee sa bakkan ci wuute gi de bu boobaa seytaane doo am fu muy jaar bu boobaa même boo gisee ne dégg-dégg moo gën a jub sa bës da nga ko nangul fàtte sa bopp de ndaw lu jafe ndax bakkan yi dañ koo yaratut comme yaratuñ bakkan yi seytaane jaar foofu rek di yàqal nit ki de fa yaj'alaanahu xilaafan shadidan bakkan ak seytaane ñoom ñooy def uute gi yaa ngi de uute bu tar de way farraqu ñu tàqali bayna naasi diggante nit ñi waaw ñu commencé andi tàqali ko yu rëy ci biir nit ñi de wa kazalika niki noonu yi tamit a'daa'u diini waaw noonu diine yi tajidu dañuy fekk jamaatan mbooloo boo xam ne uute nañu ixtilaafan xafifan noonu diine yi danañ fekk mbooloo boo xam ne uute nañu uute bu woyof fa tufarriqu baynahum ñu tàqali seen diggante a'daa'u diin noonu diine yi de kon nag nañ bàyyi loolu xel uute goo xam ne dafay jur dégg nga wax ji ab yàq-yàq de waaw bàyyi nee na fa tawaiful islami kuréelul islami al qawaarij mel ne kuréelu xawaarij wa shia ak shia wa ahlu sunnati wal jamaati ahlu sunna ak jamaa in ta'ammalta boo seetloo mabniul xilaafi seeni yaa ngi dégg seeni uute baynahum seen biir wajatahu xafifan waaw boo xoolee seen njëlbeenu uute da nga fekk rek yaa ngi dégg lu woyof la wa kazalika turuq même tariqa yi walakin zalika waaye loolu laa yu addi warul tax li tabaaxudi nit ñi muy andi mbañante de wala li ti taxaasudi warut am dégg nga wax ji añaañante wala li tanaafusi warut am tamit xëccu de kon Baay Ñas nee na uute mën naa nekk loolu dara nekku ci waaye li ñu bañ mooy uute gi nga xam ne waaw uute la boo xam ne dégg nga wax ji dafay jur mbañante añaanante réeroo xiiroo ŋaayoo xëccuwante ba kenn du nangul kenn képp koo xam ne yaa ngi ci loolu jàppal ne li nga nekk sa bakkan la rek du bàyyi de kon yàlla nañu yàlla defal tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu